ku jóg di màggal li yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ku ko màggal danañ la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute te digle ceeti bernde di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di màggal Italie xam na France xam na Allemagne xam na lii moo di màggal waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq allahumma salli ala sayyidina muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi za balagatin wa fasaha yasir lahum bihi allati ta'assara fa kullu ma yasartuhu tayassara barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi ziar bu baax mboolem mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi ci barke Sëñ Tuuba. noonu lañ koy ñaanalee si ñoom di Xadi Fall mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko samaam Cheikh suñ borom mottali ko ci barke Sëñ Tuuba. ñoo ngi ziare mboolem mbokki taalibe yi képp koo xam ne mi ngi ci liggéey bi ñu ngi lay ziar di góor yàlla yi ak soxna yi di jox ñëpp seen wàccuwaay tey di fàttali suñ bopp ci liggéey bu màgg bii ñu nekk di liggéeyal sëriñ bi. xam naa ne maanaam liggéey bi tey ku gis nu ma mel maanaam xam ni am na ak soppeeku ndax maanaam sëñ Xaadim mi yor site internet bi nga xam ne moo tudd Xaadimu Rasul moo seetsi woon liggéey bi tey nga xam ne mooy réplique màggal moom lay def am lépp loo xam ni maanaam day jëm ci liggéeyal sëriñ bi ak yaatal liggéey yoonu murit moo nekk liggéeyam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax liggéeyam bii mu sóobu ci màggal gi yàlla na ko suñ borom defal ko ci ay tawféexu yaat ci barkab Sëñ Tuubaa. maanaam ku gis liggéey bi tey xam ne daa ñëwoon ngir ànd ak daara Miftaahul Xuyuur ci wàccaayu màggal gi maanaam ñu xam ne liggéey bi fi ne maanaam liggéey la boo xam ne daa war a dem ci réseau yi kon nañu may ak teewlu bu baax xam ne lii ñuy def dañ koo fonk ndax màggal moom la ñuy waxtaanee te it doon mbir moo xam ne sëriñ bi da koo fonk mu doon loo xam ne kenn amu ko ku dul ñun doon tawfeex goo xam ne sëriñ bi moo ñu ko defal kon site internet bu toll nii bu dikkee ci liggéey bi ngir ànd ak ñun war nañoo am ak teewlu bu baax maanaam réplique bi muy def mooy wàccaayu màggal gi maanaam nga xam ni mboolem daara yi nga xam ne dañuy dox ci maanaam liggéeyal sëriñ bi ak màggal gi ñoom lay àndal ci liggéey boobu bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Modou mu jàllale lu jëm ci thème culturel bi. waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe bi yëpp di leen ziar ci jotaay bu màgg bi ñu ne doon jotaay boo xam ne xëy na miin nañ ko lool ñu bokk ci jotaay yi nga xam ne duñ ko moomale kenn ko du sëriñ bi ngir ku ne fi yëndu dana yëg ni lañ fay def mooy li sëriñ bi digle mooy jàngal Alxuraan jàngal xasaayit moom daanaka moom lañ fi nekkee ba saa bu waxtu ñaan jotee ñu ñaan kon ñu ngi ci ziar mboolem mbokki taalibe bi yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom may ko fan gudd lool ba mboolem yéene yi maam yëpp mu mottali ko ci barke sëriñ bi di ziar it site bi nga xam ne moo ñu gën a si tey muy Xaadimu Rasul ñu leen di ziare bu baax a baax di ñaan suñu borom barab bi suñu borom def ko mu doon barab bu yaatu ba mbooleem yéene yi nga xam ne ñu ko taxawal am nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal leen ba mu àgg fu kawe ci barke sëriñ bi. te mu ñu indiwoon ngir waxtaane ko nag day jëm rek ci màggal gi
ndax jamono yi weesu yëpp ñu ngi woon di waxtaane taarixu sëriñ bi tudd nañ ci lu bare tey jii nag ñu war a dugg ci lu sabab tukkib géej gi ba waral maanaam màggal gi xëy na yooyee la moom la ñuy waxtaane tey incha allah ndax lépp lu xew am na ak sabab àdduna dañoo wax ne ndogal du am mukk lu fekk sabab jiitoo ko nga xam ne ci biir sabab ci la suñu borom di sukkandiku ba ndogal mën a agsi donte ne nag suñu borom moom mën na lu ne waaye nag lu ne nag balaa mi am faaw moom sabab boo xam ni fara doomu aadama bi di jaar ngir loolee mën a am mbirug sëriñ bi nag muy tukkib géej gi dafa am ñaari sabab muy sababu zahir ak sababu baatin sababu zahir bi nag bu ñu ko waxee mooy yi nga xam ne moom la ñuy gis muy li dox digganteem ak tubaab bi ak li dox digganteem ak buur yi ak yenn ci xew-xew yi nga xam ne xew na ba waral maanaam tubaab bi génnee ko réew mi yooyu mooy sababu zahiri sababu baatin li nag mooy yi nga xam ne mook suñu borom la nga xam ne digganteem ak suñu borom la nga xam ni suñu borom moom ca azal ci la dogaloon maanaam ne sëñ Tuubaa mbir mi maanaam dina am nga xam ne loolu lu jiitu suñu borom di bind mbindee fi ci la dogaloon loolu xëy na dinañ ci ñëw kon danañu njëkkee ci sababu baatini mooy mbirig biir yi nga xam ne maanaam mooy mbirig biir Sëriñ Tuubaa xam nañu ne bi mu gënee jamono rek maanaam dafa ne coow jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom digli ni képp koo xam ne bëgg naa àgg ci moom foofee lay jaar mu jaar fa ci jaarin woo xam ne jaarin wu rafet ànd ak passif ak pas-pas ba maanaam am martaba yoo xam ne maanaam ay martaba yu kawe la danañu leeral rek maanaam sababu baatini bokk na ci Sëñ Tuubaa wax na ni suñ borom moo dogal ca azal ne man maay ki nga xam ne maay rambu sama askan maay ki nga xam ne tamit maanaam suñ borom dana ma boole ak nasaraan yi ma def ci ñoom seen xol loo xam ne ak tiit la nga xam ne saa su ne saa buñ ma gisee dañuy tiit ñetteel ba nag mu ne suñ borom def ma doon koo xam ni maanaam damay am ay martaba yu kawe la ca jiitu mooy maanaam rambu nga xam ne mooy shafaatul kubra bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la amee nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi amal xiyaamee moom la suñu borom jox shafaatul kubra te loolu suñu borom mi ngi ko dogal ca azal nga xam ne bi suñu borom bindee ruu yëpp dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma waxee ne alas bi rabbikum na nga njëkk a wax balaa bi ma waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Sëriñ Tuubaa ne ko su ma waxee balaa yow na nga ci topp wax balaa yi tamit balaa nag mooy axakay su borom dafa laaj ne ndax du ma seen borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko axakay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba noppi nag Sëriñ Tuubaa moo ci topp nee na ñu jox ko ndigal na ko tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na ba noppi ñu jox ko ndigal moom Sëriñ Tuubaa na ko tànnal moom mu ñëw tànn fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon foofee nag ci la ko suñu borom joxee shafaatul kubra nga xam ni mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay tax ñu mucc ëllëg mooy Sëriñ Tuubaa mu ne tamit tubaab bi suñu borom daf leen bind maanaam ñu doon nit ñoo xam ne si moom da leen bind maanaam ñu doon ay nit yu doy waar doon nit ñu kàccoore doon nit ñu mën a tooñ doon nit ñoo xam ne léegi sax la neex nii nit ñi ak tubaab bi di laame soo nii di def ay yëf waaye bu njëkk tubaab fu ko waaye musa seen dangay làqatu maanaam kenn musa dox ak tubaab benn mbedd nga ànd ak tubaab di dox nga dox ànd ak moom kenn musu koo xalaat nga xam ni tubaab yi noonee lañu meloon Sëñ Tuubaa dem na ba wax ne sax ni am na ci nit ñi ñoo xam ne bu njëkk
bu ñu gisaan ab tubaab dañ koy def ab yàlla nga xam ne tubaab moom yàlla la ko nit ñi jàppee woon. léegi nag li tax loolu dàq mooy faw maanaam Sëñ Tuubaa jaxasoo ak ñoom maanaam jaxasoo goo xam ne dana nekk ci seen biir juróom-ñaari at yoo xam ne saa bu ñu xëyee ci la koy faagagal ci la ñu ne Sëriñ Tuubaa maanaam mu natt yooyee ba suñu borom def la ko ci lam ko ci defal. loolee nag day jur ci ñoom ragal nga xam ni tubaab bi moom xam nañu ne mu jug tukki gi maanaam ñoom ñëpp dañoo mujj a maase ragal sëriñ bi loolu suñu borom moo ko def. beneen bay tamit mu ne suñu borom bëggal ma ay martaba yoo xam ne ay martaba yu kawe la nga xam ni ay martaba yoo xam ne ku ko dégg ne ay na yéwén ne lii kat maanaam Sëñ Tuubaa yeegee na ko ndax tukkib géej gii ñuy wax maanaam amul koo xam ne suñu borom defal na ko tomb ci suñu borom mu xam suñu borom te suñu borom gaara la ko tukki bii waaye boobu suñu borom xamoon na ni lii am na borom xam na ni lii ku du Sëñ Tuubaa àttanu ko waaye mbooleem koo xam ne dañ ko tudd mu doon ak jàmbaar ci jaamu yàlla suñu borom gaaral na ko tukki bii ñooñu ñëpp gàntu Sëñ Tuubaa ñëw maanaam nangu ko yanu yen bi maanaam àggale ko fa nga xam ne maanaam moom la ko bëggee. kon loolu mu doon loo xam ne loolu suñu borom rek moo namoon ci Sëñ Tuubaa loolu ndax tey jii Sëñ Tuubaa bu dul woon ak tukki bii nga xam ni moom fi mu jaar fu ne daf koo bind da nga gis koo xam ne dana naan Sëñ Tuubaa bi muy dem mook sama baay ànd wala mu ne mook sama maam ñoo ànd ndam yi Sëñ Tuubaa am yépp maanaam ñoo ko bokk. nga xool sax fi mu toll nii ci safar gi 18 safar am na ñoo xam ne nee na ñoom 18 safar ñoo ko moom ndax seenub sëriñ ci la amoon martabab sàngam ba tax na ñoom bi maanaam 18 safar gii maanaam ñoom maanaam seen maam moo ko liggéeyoon ba am ci cër ci suñu borom. nga xam ne yooyu mi ngi tàmbalee am léegi fi mu toll nii kiy déglu information yi ak xew-xew yi ak xew ci diine gi da nga gis ne am na ñoo xam ne maanaam ñi ngi tàmbali maanaam di jël seeni maam di ko gëm-gëm rek Sëñ Tuubaa te loolu maanaam tukki bi moom maanaam mooy at mu waxal feneen ne sababu xaybati ya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akunu shafi'an li xawmi wa an akunu qaadiman fi dawmi suñ borom moo bëgg ci man Sëñ Tuubaa maam martaba bu kawe nga xam ni martaba moom mënta weesu maanaam daw ba raw yonent yi raw malaayka yi nga xam ni dem nañ ba yonent yi ak malaayka yi sax maanaam dañuy xëntoo mbir Sëñ Tuubaa loolu martaba mënu koo féete kaw nga xam ni garaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën a rëy ay martaba ci kaw suuf mooy Sëñ Tuubaa te loolu boo jàngee xasaay ji di Sëñ Tuubaa di waxe bi mu tàmbalee fa mu bëggoon a ne ak bu mu jigee ci tukki bi la ko suñu borom defal dana la wóor ni kon Sëñ Tuubaa maanaam amul ku gën a xej ci suñu borom garaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu benn la ci mën na nag tamit ma ràmb samay nit ma ràmb leen da dafa wax ni ñaaju ci man de bu ñu aju woon bu dul woon aju ci man faw dana dugg sawara nga xam ni Sëñ Tuubaa moom lam njëkk a dox maanaam digganteem ak taalibe bi mooy tàbbi sawara te loolu moo gën a jafe moo tax nit ñi naan maanaam nit mënta yóbbu nit aljana ndax amuñu ku leen ko dig ñoom Sëñ Tuubaa nag nee na man bi ma jógee ci tukki bi dafa bokk ci ñetti sart yi suñu borom dana ma jox martaba bu kawe ñaareel ba dana ramb sama askan ñetteel ba ma doon koo xam ni may xaadimu rasul fi daw mi nga xam ni indi bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañ ñi ko daan liggéeyal Anas ibnu Malik ci la bokk ci liggéey ko ci indi bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon waaye nit ñi dañuy jaawale ñaar xaadim ak xaddim du benn Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom tuddul xaadimu rasul la wax xaadim mooy koo xam ne day liggéey maanaam bu sonnee noppalu su bëggee wàcc maanaam la ko soob daal def ci biir liggéey bi bu sonnee baax kooku mooy xaadim nag mooy koo xam ne moom maanaam sant noppalu sant dallu maanaam léppam da see ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax Sëñ Tuubaa wax ne aqdimuhu ila duxulil janna daarul xaraari wal minna nee na liggéey bi may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bu yemal xiyaamee ba ñëpp dugg aljana nga xam ne ñëpp ngi tàmbale nag maanaam di tàmbalee bànneexu nee na moom liggéeyam foofu la tàmbalee ci biir aljana lay tàmbalee liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ilaa yawmi diini. kon kooku bokkut ak am na ñu naan sax Sëñ Tuubaa moo dafa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tuddee boppam xaadimu rasul te demee wut noonu. Sëñ Tuubaa dafa wax ni raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xool ci jaam yi gis ne man maa ko ci gën a sopp mu wax suñu borom ne ko demandé ko ne ko damaa bëgg Ahmadu mii doon sama liggéeykat. Sëñ Tuubaa tuddeewul boppam xaadimu rasul loolu day leer allama ni rahmaanu fi safina benn ni xadimu zil madina loolu la Sëñ Tuubaa wax. bi mu nekkee ci biir gaal gi rek ci ko suñu borom ne ko bis ñi ki tey nag xamal ne yow yaay jëruñ liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. kon loolu Sëñ Tuubaa tuddeewul boppam xaadimu rasul. kon loolu benn la ci sababu zahiri nag maanaam mooy moom comme niñ ko xamee rek bi fi Maamar Anta Sali jógee ba mu woote yoonu murit yoon gi mel noo xam ni maanaam ñu ëpp ci doomu soxna yi ak firaa nga jàppale leen ndax Sëñ Tuubaa ci njëlbeenu wooteem dañ daan wax naan yoon bii de maanaam lu jigéen yambar dañ daan wax jigéen moom lu mu yambar jur ak murit wala mu jur ak mbëru làmp nga xam ni ak murit moom ku ko musaan a jur doom bu doon murit loolu xas la gàcce la ci yow ci tàmbali yoonu murit bi Sëñ Tuubaa sante yoon mi nag taalibe yi tàmbali di jóge ci maanaam fu ne di ñëw di jébbalu yoon gi maanaam màggin woo xam ne jéggi na dayo Sëñ Tuubaa formé ay façon nit ñoo xam ne kenn mës a gis ñu mel noonu gannaaw saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñoo xam ni dañoo gëm yàlla am tawxiid di jaamu yàlla di ko wéetal am ay martaba yu kawe yoo xam ni ña nga xam ne ca ñoom lañ jébbaloon bu njëkk sax àgguñ ci martaba yooyee. loolee jur fiiraanga ci sëriñ si maanaam jaxase ko ak buur yi loolee waral ba li waral Sëñ Tuubaa muy génn ndax bi mu jigéen Mbàkke Kajoor dëkk bu mu njëkk a sànce mooy Daaru Salaam bi mu ko sàncee la taxoon mu sànc ko mooy jaamu yàlla ak liggéey bi sallallahu alayhi wasallam ak yar ak yare loolee moo taxoon mu sànc Daaru Salaam buur yi di ko ruuxalee Tuubaa bi Sëñ Tuubaa jógee foofu sànc Touba mi ngi sànc Touba 1888 ci la sànc Touba bi mu ko sàncee nag bu am fa juróom-ñaari at am benn weeru koor mi def ci kaaf fële ca jumaay Daaru Muxti ji foofee la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ànd ak saxaaba yi ñëw maanaam di ko ndokkeel si di ko gane si ci martaba xutbu zaman bi nga xam ne Sëñ Tuubaa am na ko ñene bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa nee na am na lu mel ni rido moo dox sama diggante ak moom waaye Sëñ Tuubaa mënut a jàkkaarloo ak moom maanaam carrément ndax boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu toll maanaam nekkul ne rek da ngay am yenn martaba yi rek maanaam mu lay feeñu saa su nekk di wax ak yow nga di ko gis jëxëran bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee am na lu mel ni rido moo dox seen diggante ñoom ñaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Ahmadu damaa ñëw tey ngir ndokkeel si la di la xamante ne bis ñi ko tey nag martaba xutbu zaman moom bis ñi ko tey maanaam takkal naa la ko moom laa indi la ko takkal yow sax maanaam martaba bii ko amul ñeent fukki at du ko am waaye yow bañ la peesee sa ñeent fukki at manqué na ñetti weer waaye tëbal naa la loolu ngir soppi gi ma sopp ak bëgg gi ma bëgg tax na xoolatuma loolu martaba bii moom laa indil ngir di la ko jox. Sëñ Tuubaa ne ko martaba bii day kawe na ci man lool bëgg naa ko lool it waaye nag man dama am lu ma ko gënal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana lu ma ko gënal mooy lan mu ne ko damaa bëgg a bokk ci sa gaa yi nga xam ne ñoom ngaa dal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy feeñ Sëñ Tuubaa wa ahlu badri la àndal Sëñ Tuubaa ne ko ci gaa yi laa bëgg a bokk bi mu ko waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na ndax ñii ñooy nit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak man joxe seen alal joxe seen deret di dugg ci toolu xare yi di rey ñu leen di rey seen deret di tuuru ñuy daj ay coono ñu génne leen ci seen i kër génne leen seen njaboot ñu ànd ak man gàddaay daj mboolem coono yi nga xam ne maanaam daj nañ ko ba dina ji taxaw kon ñii maanaam ab seen martaba maanaam àgg ci ñoom fañ àgg loolu jafe na. Sëñ Tuubaa indi bi ne ko nag su ma sañoon maanaam nga yem ci martaba bii ma la jox rek maanaam nga yem ci. Sëñ Tuubaa ne ko man de sama ximam téef de mooy bokk ci gaa yi indi bi ne ko loolu de mën na nekk waaye nag na nga xam ni yow Ahmadu martaba bi nga bëgg nii bokk ci gaa yi
bari waa ne koo xam ne saa bu amee martaba xutbu zaman bii ba mu agsi ci moom di ko jébbal mu gis sama gaay yi ma àndal lii nga wax lay wax day wax naan damaa bëgg ànd ak ñii bokk ci gaay yi loolu lay bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko waaye nag indi bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii maanaam lay tax nga bokk ci ñoom dana la teg ay natt yoo xam ne ay natt yu diis la nga xam ni maanaam dina teg nattu wàll yu waaye nattu yeneen moom la lay teg. xam nga ne natt yi ñuy su borom di teg yeneen yi bokkut ak yi muy teg wàll yi loolu xam nañu ko ndax nattu yeneen maanaam kuñ ko teg ci doomu aadama koo xam ne amoo martaba yeneen da ngay faatu fasaasa. bu dee nag wàll yi moom maanaam mën naa am dayoom maanaam ay tawatam maanaam wala ay nattoom mu mun koo passé ba àgg fu mu bëgg waaye loolu mooy sart bu njëkk bi. te nag maanaam boo ko yenoo doo jàmbat doo onk lenn loo ci def maanaam da ngay ñàkk la nga ci doon a am. Sëñ Tuubaa ne ko baax na man bëgg naa ba léegi bëgg naa na ko man de lenn rek laay sàkku ci yow mooy sama ruu gi dama ko sàkkul bay xam la mu mën ak lu mu mënut waaye wóor na ma ne sama ruu ba ma ko téyelee maanaam sama bakkan ba ma ko téyelee maanaam la ma bëgg danaa ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ko kon na nga waaj li ma lay dimbalee nag mooy duma la wax kañ la duma la wax fan la duma la wax nan la nen la lay dimbalee mooy la njëkk natt bi safar lay doon maanaam bisub gaawa lay doon booy génn bisub gaawa lay doon ñaareel ba tamit ci weeru safar ci ngay génn ba noppi tamit ne ko sart bu njëkk bi mooy da ngay génn Touba ndax Touba moom yaatu ñaan ba suñu borom aaral na la ko kon boo nekkee ci biir dëkk bi natt yi la fa mën a fekk kon da ngay génn. ñaareelu mu ne ko sa nijaay sëñ Busoobe sëñ Mouhamadou Busoobe mi nga xam ne moo ko soxna Jaara ñoo bokk lépp sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kooku tamit li fekk mi ngi nekk ci kaw àdduna natt gi du mën a ànd ndax buñ la ko tegee dana ñaan suñu borom mu tegg ko depuis ko suñu borom teggee maanaam natt bi dootul mën a accès ci yow. Sëñ Tuubaa ñaan suñu borom na ko na fa jëlee nijaayam boobu mu jóge fi yooyu sëñ Busoobe nga xool sëñ Tuubaa maanaam ngir réussir maanaam la mu bëgg jaral na ko mu ñaan suñu borom mu jëlee fi nijaayam boobee suñu Mbàkke Buso daal di fiy jóge sëñ Tuubaa daal di génn Tuubaa nag sanc Mbàkke Baari bi mu sancee Mbàkke Baari mi ngi ko sanc ci sawal mooy weeru kori ci la ko sanc tombeek weeru mars ci la ko sëñ Tuubaa sanc bi mu ko sancee juróom-ñaari weer la fa def tabbi ci weeru safar yi te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko bu ñu lay génnee ci weeru safar lay doon ci bisu gaawa moom lay tombeel sëñ Tuubaa comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ni ci weeru safar ngay génn te bisu gaawa la sëñ Tuubaa daal di jàpp nag ni kon bis bi ci la war a génn sëñ Tuubaa génn bis boobee waaye nee nañ génn na ba dem fa sori Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy feeñ na ko wuññeekul bis bi kat bokkut ak bis bi nga xam ne maanaam ci nga war a génn amagoo ndigalul génn loolu waral sëñ Tuubaa bi muy waaj a génn mu ne xarat ci yawma sabti rabi' safar li xidmatil muxtaar fii sëri safar nga xam ne sëñ Tuubaa boobee la njëkk a génn jamono yële wees sax am nañu doon wax naan sëñ Tuubaa bind loolu rabi' safar boobee sëñ Tuubaa bind ko waaye sëñ Tuubaa ñaari génn la génn mooy rabi' safar la njëkk a génn gannaaw ma nag man ci dagaatee ay bis ci la am ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën a génn nag loolee mi ngi tombeek maanaam fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci ajub maanaam jay sachin ci la nag am ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir génn kon day mel ne yii mooy sabab yi zahir yi nga xam ne maanaam ci la Sëñ Tuubaa jaar maanaam ba génn tubaab bi di bind ay lettre du woo Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa maanaam ba léegi tontugu leen te it demut fa nga xamante ne fa lañ koy woowee yow borom Ndar man Samba Laobé Ndiaye ak Sëñ Tuubaa ñi ngi waaj xare boo xam ne xare gu mag la na nga xam ne nag bis ñi ki tey bettuñu la na nga waaj daal di jël tempo boobu maanaam bokk ci léegi nag bu gouverneur gisee loolu loolee mooy li waral nag gouverneur convocation yi doon convoqué Sëñ Tuubaa ak boole ya nga daan boole loolee nag gën koo may maanaam fit ngir mu mën a convoqué Sëñ Tuubaa ba lii xew ci géej yëpp xew ci kon demee na ci gàttal yii mooy sabab bi nga xam ne maanaam mooy sababu maanaam tukkib sëriñ bi di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ba mboolem yéene ñu ci am yëpp suñu mottale ko ci barke Sëriñ Tuubaa wax dax wax na alhamdulilah wasalaamu aleykum wa rahmatullah